94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal wala Madiambal Diagne de xam naa ni nekk na ki nga xam ne nii dafa mel ni daal jàpp na ba léegi moom mu ngi gént ni moom mu ngi ci Sénégal ga woon voilà xam nga réew mi dafa sérieux ñu sérieux yor ko voilà boo sérieux wut nag ñu teg la sa ànd rek ndax xam nga ñi yoroon réew mi moom nekkatuñ fi te ñii dañoo bëgg lépp rek di jaar ci yoon am na façon bind yoo xam ne ni wala ay façon tuuma yoo xam ne ni moom léegi kenn dootu ko nungu fii ci Sénégal voilà te yaakaar naa ni war ngeen a comprendre xam ne sénégalais yii li ngeen leen di woo duñ leen ci fekk si ndax xamuñu loolu te nampuñu loolu waaye lépp lu ñu war a faj rek dinañ ko fajee ci carte yi voilà carte yi moom mu ngi fi rek waaye ñun duñ yeneen réew yi nga xam ne maanaam foo leen jëmee rek ñu jëm fa rawatina yéen ñi nga xam ne ni nag war ngeen a moytu na ku baax a baax seen mbind mi ngeen di bind voilà ak wax ji ngeen di wax tamit jëmale ko ci réew mi ci xeeti ay xeet ak ay itneeg yooyu noonu nekkul loo xam ne baax na ci yow yéen ñi koy wax rawatina nag réew mi ñu koy waxee voilà loolu noonu dafa nekk loo xam ne nii nit jurum mu ciy wax ndax Sénégal xoolal Afrique gi yëpp Sénégal depuis bi ñu jógee ba léegi yàllaa ngi leen di sutural bu baax a baax a baax ñu nekk dëkk boo xam ne nii ñëpp a bokk ndey bokk baay ñëpp ay xàccandoo di dóorandoo waaye dafay am benn yoo xam ne doo xam fu ñu jógee dañuy xëy rek ni cëpp rek yor seen alal rek jàpp ne alal jooju moom buñ ko amee wala dañuy ngóoru buñ ko amee ay roi la ñuy doon buñ ko alee lu leen neex la ñuy wax parce que alal ji moo leen di xiirtal ci li ñuy wax ak li ñuy def waaye bu ñu doxalee tuuti rek bu alal jooju rësee wala alal ji dem rek da ngay gis dañuy changé waat nekk nag ay nit njaay mais fi mu toll nii jamono ji ñu toll nii nekkuñu ay nit ndax alal jee tax moo tax lu leen neex la ñuy bind voilà lu leen neex la ñuy def jàpp nañ ne lu ñu def wala lu ñu bind maanaam dara ju leen ci fekk te xamul ne maanaam réew mi chaque jour saa su nekk bés bu yàlla sakk ay nit a ngi fi nekk pour defar réew mi pour soppi réew mi ci dox bi mu daan dox ak ni mu daan doxee ak ay nit yu fi nekk yoo xam ne nii daanaka yaa ma gën a xam tekkiwul dara wala xëy rek ñu ne la wala journaliste nga wala nga xëy rek yor sa alal wala nga xëy yor say journal ñu voilà ñu ne wala waajaa gi te fekk waa ji jigéwul waaje ndax Sénégal ku bëgg a nekk di wax ak di bind ak di jëmale Sénégal yoo xam di leen xëcc ci loo xam ne nii da nga ca wéet ndax sénégalais yi kat moom xamuñu loolu noonu Sénégal daal li nga xam mooy bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo voilà xam nga nag am na yoo xam ne nii jëruñu cay yegg voilà li ci des nag mooy dañ laa woo wala woowuñu la en tout cas daal boo demee moom incha allah rabbi ci kàttanu suñu borom da nga xam la ngay fekk foofu ñu la woo